xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf jàndig ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD fin mars Libération doon révélé que ni division des investigations criminelles DIC daan nay démantelé woon ab vaste réseau présumé de prostitution masculine daal di impliqué ab mineur mbir moomee day éclaté woon ci Touba ginnaaw alerte boo xam ne benn père de famille ci boppam moo gis ci téléphone doomam bu am 16 ans ay mbir yu doy waar xale bi di woy tur F Ndaw ci korité papaam nag daal dafa gisoon comportement xale bi daal di sensé ak trait de vie boo xam ni incompatible benn yoon ak jàng bi nga xam ne moom la nekk di jàng mu daal di xool nag li nga xam ni moo di téléphone doom ji ginnaaw bi nga xamee nag daan nay xool téléphone bi ci la gisee ay mbiru doy waar lool ay vidéo ay ébat sexuel ak ay mag ak sax ay message yoo xam ne message yu explicite la ci loolu yi nag mu daal di jël xale bi daal di koy yóbbu ca commissariat di ndaamaatu ginnaaw ba ñu daal di saisir immédiatement la DIC ci loolu yi nag enquête bi daal di amal nag ab mécanisme d'exploitation débuté en 2024 ci édition bi nga xam nag daal wala boog ci audition bi moom mineur bi daan na déclaré nii checking for place la ko benn waaye daal di fekkee daal di waxtaan ak moom kookee fekk ko fa day mi ngi wuy tur Adama Sène jamono ji sax dafa daw moom mii nag moo ko xamaloon daal ni ko mën nañ ko boole ak ay nit ñoo am ay relation avec des nit yoo xam ne ñu am xaalis lañu doon ci loolu yi nag daal mu ci doon am xaalis mu daal koy dugal kon ci am réseau boo xam ne dañuy cagatu ci édition am nag alterné Libération mi ngi précisé que nag daal ci la turu Mara boobu daal di génnee muy Abdoulaye Faye ñu naan ko la Mara milliardaire moom mii day mu bokk ci principaux mise en cause yi nga xam ne nag daal bu ñu sukkandikoo ci aveu yu victime bi moom doon na ñëw nag di ko wër ci guddi gi ca Caaroy ak benn oto boo xam ne BMW la bu noir ngir ginnaaw ma daan ko yóbbu ci appartement bu nekk ci Almadi Afay ci boppam nag daal daan na daje ak xale bi lu ëpp juróom-benn yoon jox na ko ab somme bu toll ci 50 000 joxat ko beneen somme bu toll ci 110 000 ak somme bu toll ci 70 000 ak somme bu toll ci 120 000 ak somme bu toll ci 600 000 ak beneen somme boo xam ci 300 000 la toll ci loolu tamit doon na ko jox ay cadeau lu ci mel ni iPhone 12 ci loolu gis nañ ay message vocaux yoo xam ne intercepté nañ ko muy révélé kenn nag daal Faye ci boppam doon na wooy xale bi bébé loolu nag daal di révélé la même source Abdoulaye Faye ci boppam mooy ki nga xam ne nag moom moo tëjoon influenceur bii di Lamine Kàngam ak 10 000 problèmes jamono joo xamee ni doon nañ jéem a dénoncé li mu doon def au total précis le quotidien d'information daan nay xam ne ni 15 personnes ñu ngi leen topp ci boobee la mbir ngir association des malfaiteurs pédophilie viol répété sur mineur acte contre nature et transmission volontaire de VIH dik ci boppam jamono ji kon mi ngi topp yooyu lay l'enquête di ñaan ngi d'abord activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen